sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax Muudu Xari mu ne ko Mbàkke sëriñ bi ne ko fii mu ne mënuma wax ak yéen dara bu ma bëggee wax ak yéen damay ñëw ba fi yéen ma yor melowu ma mën a waxee ak yéen ana loolu lu ko waral yéen aadama mu mujj mi mooy seen maam te man aadama mu njëkk ma ba ñu koy tànn di ko bind ci ban maa ko teewe lii nag bi ko sëriñ bi di wax mi ngi yor baraada di tàngal ataaya di ci sotti suukar su bari daa di xool sëriñ Muudu Xari Mbàkke radiyallahu taala anhu ne ko xam naa yaa ngi wax ci sa xel rekk naa ñoo ko bëgg suukar waaye du bëgg suukar yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dama saf ba dara safatul fi man di xiim baraada ba mu yàgg mu duy ca ab kaas yëkkati ko di ko xool ne ko Muudu Xari fii mën naa cee def loo xam ne boo ko mënoon def ko mu ne ko lu mu doon Mbàkke Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko ne ko mën naa cee def loo xam ne bu ma ko ci defoon naan ko giiru banu Israil bis bu nekk junni dee ci ñoom ci borom daraja ya mu ne ko def ko ci naan ko baa nga jox ma ko ma naan ko Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la ko ne ko déedéet ku sëf sa jafka xëy na gileem wala lu ñuy sëf te muy dund dem ak moom ba ca àll ba mere ko tax nga rey ko nda nga yenu sëf mbaa nga yendu àll Muudu Xari déglu leen ma wax leen te xàjjale leen ak li dox seen diggante ak seen borom na ngeen di jullee juróom te bañ koo yaakaar na ngeen koy def ngir ndigal waaye seen julli yooyu du leen jariñ dara ca bisub yowmal xiyam ba daa am ñu fiy ñëw sama ginnaaw te bëgg ma lool su boobaa julli yi lay fab def leen ab yéegukaay te mooy lu mel ni ab buum ci am ndox wala baag sama digganteek ñoom ñu jaaree fii ba fi man ma dimbali leen Muudu Xari mu ne ko Mbàkke mu ne ko benn dëkk benn jax te mooy ab marché mennum njaay marchandise benn jëndkat ku xàcc ak moom doo jaral mukk Muudu Xari mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñii bu ngeen fekkee ñu julli bu leen ca dugg waaye yéen bu ngeen di julli bu ñu ci bokkee bu leen wax dara Muudu Xari mu ne ko Mbàkke
mu ne ko ñii bu ñu leen defal dara, bu ñu leen jiite mukk, bu ñu leen jullil ab néew, bu ñu leen rendil am tabaski, bu ñu leen tuddal seeni doom, ngir ñooñee yàlla subhanahu wa taala akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee nañu ma seeni jëf amuñu ci seen soxla. wér na. ginnaaw bi nu xamee ne Sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaara lahu moo nekkal yàlla sunu borom ci kaw suuf si, te itam yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, bu nu fàtte ne am na ay jagle yu bari yoo xam ne kenn mësu koo am du ko am. moo tax Sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaara lahu wax ne illa yaqaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini. jagle yooyee nag nekkul ci alquran, nekkul itam ci xadis ni ñuy gisee jagle yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci téere yi. ndax boo yëree xalil radiyallahu taala anhu am na buntu boo xam ne da ciy leeral yi yonente bi sañ sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama te kenn sañu ko. ndaka noonu boo xoolee suratul ahzab da nga gis yu bari ci li mu wax wa ma kaana lakum an atuusu rasulillahi wala an tanxiqu aswaajuhu min baadihi abadan inna saalikum kaana inda allahi asima. Sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaara lahu bokk na ci ay jagleem ku ko bañ du tàbbi ajana, mu defal yàlla lu mu gërëm akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. safaanu ku ko sopp ndegeem jëf yi nuy jëf yépp ngërëmul yàlla sunu borom lanu ci sàkku, war na ci sëriñ bi mu nuy leeral bu baax fi ngërëmul yàlla nekk subhanahu wa taala ak fi mu nekkul. ba tey loolu muy wax benn dëkk, benn jax, benn marché damay nuru ni boppam lay misaal ak diggam ak boroomam ni mu ko mayee lu baax lépp, ndax lu baax weesuwul alquran ak xadis ak lislaam, te yooyu yépp nee na yàlla may na ko ko te du leen nangu mukk. daana ko foo xool ci mbindi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gis muy leeral loolu lu bari lool. moo tax Sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaar lahu wax ne nazaa lil islaamu inda xurbati ladal jazaa'iril muniiru turbati nusia lin nuuru lisaanu wal kitaab asmaana xidmati lada ahlul kitaab. wér na wallaahu a'lam. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal